dem ci sëñ bi wax ko sëñ bi ne ma foofu de lu fa nekk man mii maa ko war a defar man mii maa bëgg man maa war a defar lépp waaye ma dikke moom murid saadix la mën na koo defar jox naa ko ci ndigal man xam naa ne bu doon keneen boobu tudd du nangu ndax moom daa bëgg lu ñu fiy def moom moo koy defal boppam li ngeen gis fii ci kaw sëñ ma dikkee fii da doon sànni am na lu mat ay at ba fi sëñ Abdou Lahad jógee ba jamono bi mu ñëwee day senn boo xam ne man buy taw bu ma nekkee sama kër damay tiit dama naan bu ma xëyee ba wutu bu ñu demee rek duñu fa fekk dara te yow xam nga àdduna si ni mu demee léegi tey bu fekkoonte ne rek daaray kaamil tawte na ay téere yàqu fi presse bi bu ñu xëyee moom la ñuy njëkk a tiitare presse bu ñu xëyee dañ koy tiitare laa wax de sàggane nañ nangam ba daara ji nangam mel na nii mel na nii mel na nii waaw nga xam ne man sama fit musul nekk sama bopp dama daan tiit te mënuma xëy defar ko ku ne dikk na fii def ci lim man sëñ Basam sëñ Abdou Xaadir mi sonn na ci loolu ndeysaan def na fii lim fi def ci ciment kenn xamul toll waaye fii defar ko dafa laaj xam-xam du rek nekk maçon nii rek simple maçon nii rek mënu ko defar léegi sëñ Abdou Lahad indi fi benn entreprise sëñ Cheikh Mountakha andi fi benn entreprise boo xam ne benn la ñu defar ci kaw ba nga xam ne boo yéegoon ci kaw ba gis ni ñu ko defaree da nga xam ne lii moom professionnel pur moo ko defar benn toq ndox fi mu ne dootu am ci daara ji depuis ay at ba bisu tey bi loolu moo ko njëkk a liggéey bi mu nekkee xalifa loolu lañ njëkk jàpp naa ne sax mooy liggéeyam bu njëkk bi mu njëkk a liggéey ci xilaafaam liggéeyam bi mu njëkk a liggéey ci xilaafaam moom Cheikh Mountakha mooy liggéey boobu yi ñu def ci kaw daaray kaamil boobu waxagut ci université bi waxagut ci lenn kon bokk yi yàlla na ko yàlla fayal ngeen ñaanal nag sëñ Madike mi yàlla musal ko ñaanal ko itam yàlla eggale yéeneem maam ku baax ku am yéene moom li nga koy ñaanal yàlla na sa yéene egg ndax mënoo fee nekk di détaillé yàlla ko yàlla may nangam yàlla na ko may lii yàlla déedéet lim xam lim yéene moom moo ko xam yàlla na ko yàlla defal ci daraje Cheikhul Khadim ak ci daraje weeru koor sant nañ bu baax gërëm nañ bu baax a baax alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf yow kon mën nañ laa yeewi waaw nga joxe ci ay kàddu rek ñëw bi nu ñëw fii mbégte la si ñun mbégte mu rëy rawatina bi yàlla defee nu ñëw ziar sëñ Abdou Lahad ba la noo ñëw fii ndax sëñ Abdou Lahad rôle bi mu joué si yoonu murit dafa rëy lool si jamonoom la daayira étudiant murit am daayira fonctionnaire am daayira enseignant yi am mujj na sax yamul foofu murit di solo na mu waroon ni sëñ Abdou Lahad di solo le Mao Tse-tung defoon Chine si li mu tuddee révolution culturelle loolu la sëñ Abdou Lahad def fii si Sénégal ba koo gis ki nekk war na mën tëgg dëndam ni cey maa gëm sëñ Touba cey maa am fierté doon murit kon de weesu na jamono joon wax ni jigéen lu mu bon bon jur murit loolu weesu nan ka sëñ Abdou Lahad tax nañu weesu loolu ndax ku baax koo gis ki nekk rek muy wane ni man murit la kon tontul na murit yi ba pare di leen won sëñ Touba rek moom nag daf nu dimbali si lu bari jug bëgg sëñ Touba ku ko yàlla defal da nga war sant yàlla waaye nag mu teg la si yoon woo xam ni daa xam kan mooy sëriñ bi lii yëpp xamal nañu ko ba noo wax université ni ñun suñu sëriñ du koo xam ni dafay jël sa xel ak sa xalaat yépp lem ka ba doo xalaat dara ba doo gis dara ba doo am benn xam-xam lii feeñal naka li mu wax ci sëriñ Touba ci jàngale sëriñ nan la mel sëriñ Touba képp a ko fi wax ci koo xam ne mbooloo daf lay topp waaw ndax jukko yi yépp mi ngi sëriñ Touba moom na ku nu dimbali la wax dëgg yàlla am na nu mbégte ñëw fii lool te nag di li noo jeexale mooy ñaanal Cheikh Mountakha yàlla na fi yàgg te wér man dama wax ni xéewal gu nu yàlla wàccel la
ndax sëñ Muntaxa lim ko xame moom mii di boroom xam-xam soo ñëwee sëñ Muntaxa fa la man yem, ragal yàlla fa la man yem, jox boppam sëñ Tuubaa ba mu jeex tàkk comme ni mu doon wax léegi si moom la man yem. wax na ma ne benn journée ma madike jukko yu rafet yi noo wax si man yëpp, xalifa géeg cër yi noo wax fii yëpp fii laa ko teg ëf mu dem rek lenn na ma ñor mooy liggéeyal sëñ Tuubaa, am ngërëmal sëñ Tuubaa, am wér gu ma liggéeyal sëñ Tuubaa ba duma teqali ko ngërëmal sëñ Tuubaa. xam nga ni kooku mooy dëgg-dëgg suñu chance. te tey nag yàlla may ko loo xam ni mag ñu baax ñi jiitu nañ fi mel noo xam ni kenn melu leen, waaye sëñ Muntaxa dafa am chance boo xam ni ñépp a ko nangul. ku mu bokkal lislaam bi rek dem nañ ba àddina bi moom mi xam na si xeex na si lu bëri, dañu gëm la woon réewu arab yi ni ñun duñu jullit. tey ñu ngi su dee concours alxuraan ñoo koy jël, su dee borom xam nit ñaa ngi daw si di ñëw Tuubaa di wut xam-xam di wut ay xéewal. kon wax dëgg yàlla moom ba mu nuy tontul jafe na lool. doomu soxna mokkal alxuraan dëggu bariwul woon ñu mel ne moom di song gaa yi di leen xamal kan mooy Sëriñ Tuubaa. waaye tey Sëriñ Tuubaa fay naka ndax àddina bi yëpp nangul nañ Sëriñ Tuubaa. jërë ngeen jëf, baal leen ma si kàddu yi, waaye moom mënu mu fi woon jugte seere wu ma ko ba nu nekk université moom moo nu doon defal waxtaan Sëriñ Tuubaa. te nii mu koy defee nii mu dëggoo di nu xamal suñu bopp ba ñun suñu bopp mënuñu gëm mënuñu gis ku dul Sëriñ Tuubaa. xam nga université diine kenn daaw ko fa yëkkati. université lu lay jëkk gëmloo mooy weddi yàlla. Mao Tse-tung dafa bind ni diine drogue la, moytu ko dafa lay yàq. ñun ñu ñëw xam leen ni li nekk ci keneen ak keneen yépp mi ngi Sëñ Tuubaa, waaye Sëñ Tuubaa lan la leen rawee mooy ragal yàlla ga. raw leen ci xam-xam, ragal yàlla te bëgg jariñ mbindee fi képp. ñi ci des yépp seen bopp lañ doon jariñ. loolu lañ doon wane université di wax nag loo seet rek. Senghor su jógee ñëw ni ak Aimé Césaire négritude borom der bu ñuul. Sëñ Tuubaa bala moo taxawal der bu ñuul booba du jamono ay Senghor du jamono Aimé Césaire. tax ba nu fonk der bu ñuul ban ko doon yóbbu gànnaar dañu yaakaaroon su demee dañ koy suul sa biir naar ya, mu dem naar yëpp jébbalu ko di ko tagg. kooku setal na der bu ñuul. ñuy wax liggéey, yoonu murit liggéey gannaaw jaamu yàlla liggéey lañ ko fonke. koo wax mu ni murit la. Abdoulaye nee na benn américain dafa xool lire livre Sëñ Tuubaa wax ka ni que moom murit la. lu tax ndax dafa gëm liggéey te murit yi dañu gëm liggéey. kon jërë ngeen jëf. sëñ bi jàngale bi mat na sëkk. nii la nu ko daan jàngale de, te lum nu wax la nekk mu dugg suñu nopp. moo tax kenn feesul suñu bët ku dul Sëñ Tuubaa. gëmunu kenn ku dul Sëñ Tuubaa, yaakaaruñu kenn ku dul Sëñ Tuubaa. ni ko sëñ Abdoulaye daan waxee li mu doon wax ni gannaaw fuur ba nu dugal Sëñ Tuubaa si laa gane si àddina ba tey may wax si turu Sëñ Tuubaa. su ma yaakaaree kenn ku dul yàlla, su ma yaakaaree kenn ku dul Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, su ma yaakaaree kenn ku dul Sëñ Tuubaa du ma góor du ma jullit. ñun Sëñ Tuubaa képp la nu yaakaar. lu nu am Sëñ Tuubaa la. suñu bëgg-bëgg yépp mooy delloo lépp Sëñ Tuubaa. yàlla na nu ko yàlla defal. waaw suñu àddina bi noo ñaan gudd fan, waaye li si des yépp dara ñu bañatu yëngu lu dul si Sëñ Tuubaa. moo tax bi sëñ bi waxee ni toogal fii dañu daw ba fattu xam ne lan doon bëgg lan doon wut am nan ko mooy wut buntu bu nu liggéeyal Sëñ Tuubaa rek. jërë ngeen jëf. jërëjëf Cheikh bi jërëjëf. kon maître xaaral dañ déggante léegi man maa ngi ñëw foofu. waaw maa ngi fay ñëw. kon ñun ñu eggale